وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki jullit yi nuyu siraan yëpp, mbokki talibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di am mbégte itam ci jataayoo ak yéen ci seen jataay bi di yoon wi muy jataay bu am solo boo xam ni ñoo ngi sant mbokk yi nu may nu man koo am ak yéen muy waa Al Azhar Touba sëñ Mouhamadul Amin ak mbooleem ñam ci àndal ñëpp di ñaan yàlla gën leen a dëgëral ba liggéey bi ñuy def mu am jeexit joo xam ne dana kawe njort yëpp ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardahu. ñoo ngi tolloon di wax ci ne bari na yoo xam ni na ko sëriñ ba doon jàngale ak nam ko doon waxee wute na lool tey ak nun lañ koy dunde wax nañ ci yennat danoo bëgg a ñëwaat tey rek ci lu gàtt rek ndax lii lépp ab tàmbali rek la ci émission bi ci jataay bi insha allah. tey ci misaal wàllu jaamu yàlla buñ ko jëloon dañuy gis ne nun tey niñ koy dunde nii wuute na lool ak la sëñ ma doon wax ci lu bare bare. maa ngi am loo xam ne dinaa ko wax ci njëlbeen gi mooy su ma waxee ne wuute na jublu ma ci ñëpp a koy def ndax temps mi muy matale baaxul. murid yi ma doon wax léegi du ceegeen ñëpp a ca ne am na murid yoo xam ni ñaa ngi ca la sëñ ba bëggoon ci anam nga ko sëñ ba bëggee ba léegi nii loolu am na waaye li ma jur mooy ñu bari rek ci suñ biir ñoom la loolu dal. tey am na ci nit ñi ñoo xam ni rawatina ñi nga xam ne maa ngi jégul yàlla nato ñuy jàng tubaab bari na ñoo xam ni dégg nañu am ci murid gi nii mooy boo xasee dugg rek loolu sax du ci jàng tubaab waaye ñëpp la rek am na ñoo xam jàpp na ni boo xasee dugg mbooleem jaamu yàlla yëpp wàcc na la. am na ñu dégg noonu ak murid nga xam ne jaamu yàlla moom ñoom boo xasee dugg jébbalu fenn di joxe addiya da ngay jàpp ne mbooleem jaamu yàlla yëpp wàcc na la. am na ñoo xam noonu lañ ko déggee te noonu lañ ko gëmee itam loolu xam nga am na. am na ñoo xam ne ñoo tane ñooñu mooy ñoom yenn ti jaamu yàlla lañ bàyyi yi ci des ñu di ko def. am na ñoo xam ne moom ñoo gën a doy waar moom nga xam ne moom mooy da ngay dugg nekk murid boo ko doonee loolu la neex ci mooy yàlla nga nekk ci di mën a di naan sàngar nekk ci jigéen lu dégg mooy yàlla nga nekk ci. loolu am na ñoo xam ne suñ biir faw nu nonk ay wax la yoo xam ne xëy na neexut a dégg ni waaye lu wér la suñ biir am na ñoo xam ne jaamu yàlla moom fonkatuñ ko te itam ak mooy yàlla itam defuñu ko muy dara. loolu nag buñ seetloo Sëriñ Tuubaa ci boppam dafa da cee digle yoo xam ne yu ferme la ci waxeen maanaam yoo xam ne da amul nuñ ko tawile man foo xam ne wax ne wassaytukum yaa man taallaqu biya mboolem yéen ñi aju ci man maa ngi leen di dénk tey fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya anam gu ngeen mën a ajoo ci man rek ci lu nëbb ak ci lu feeñ nu ngeen mën a fexe ba di ma tuddoo ak kum mën a doon rek maa ngi lay dénk tey maa ngi lay dénk tey li ma lay dénk mooy an tatruku muharraman mooy lépp lu yàlla xaraamal nee ko fa ñukk bul ko laal. wama kuré waxuma lu xaraam waaye lu ñu sib nee ko fa ñukk bul ko laal. li wajhi rabbikum wa kulla mustabah wala mustabih lépp lu lënt itam na nga ko fa ne ñukk waxuma la lu xaraam wala lu ñu sib waaye loo xam daal lënt ngay gam-gam ne baax na wala baaxut nee ko fa ne ñukk bul ko jëfandikoo bul ko jege bul ko laal. ndigal la loo xam ne maa ngi ko jox bépp képp ku aju ci man ak képp ku may tuddoo ak noo ma mën a tuddoo. wa laazimul waajiba wal manduuba na nga sax yow ki may tuddoo ak ko ma doon Sëñ Tuubaa wax de na nga sax ci waajib mooy li yàlla farataal
ak lim sopp wal manduba ak li yàlla sopp wa faariqil bidaa wal ahwaa lépp loo xam ne bidaa la mooy lu yees luñ sos te bokkul ci diine na nga ko fa ne ñukk te ak i bànneex lépp loo xam ne topp bànneex la itam maa ne sa bakkan rek la moom la neex nee ko fa ñukk bàyyi ko fa loolu ndigal Sëñ Tuubaa lu ferme amul lu ñu taabile loolu du lu ñu taabile tey bidaa yooyu buñ ci duggoon masal nga xam ne mën a bañ a nekk sax bidaa boo xam ne comme bidaa diine waaye ci biir yoon rek li nga xam ne noo ko dugal seen bopp man li ma seetlu li may wax toujours sama mbokki télé bi dama leen wax ne damaa seetlu ne nun léegi suñu télé bi ci suñu xeli bopp yi lañ koy tëggee kenn ku ne sa xel ci ngay tëggee ni nga war a dundee sek télé bi waaye du ceegee ne Sëñ Tuubaa ca ngay jëlee seeni sek télé bi loolu nag sikk la su rëy soo xam ne dugal na lu bare yoo xam ne kenn mënu ko wax tey te Sëñ Tuubaa da wax ne bii ibtidaan billadi nuqulu jaat bihi maanaam li ngeen liñ tuxale li ma tuxal ba mu ak jële ci yonte ba jox leen ko loolu bu leen ko jënde mukk lu ngeen sos noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee jaayi leen li ngeen sos jënde ko li ma leen tuxal ba mu agsi ci yéen masalan fi mu ne loolu bari na am na ci yoo xam ne boo ko waxee ñu jàpp ne yow da ngay kii waaye fekk lu am solo masalan ci misaal wàllu tudd yàlla mboolem yi ñuy tudd yàlla Sëñ Tuubaa defaral nañu ko ci jawhar ci Masaalikul Jinaan wax na ko salaatu al nabi da nga am istighfar ak tuddi laa ilaaha illallaah ak yooyu waaye fi ne nii nun suñu bopp ku ne xam ne ci suñu biir sosaat nañ suñu tudd yàlla bopp yoo xam ne lu baax sax lañ ci jublu waaye maanaam Sëñ Tuubaa bàyyiwu ko fi yoo xam ne ci wolof lañ koy wax wutal koy lim di ko def jublu ci lu baax ak jublu ci positif ak daanukat te fekk loolu Sëñ Tuubaa digluñ ko junju doy na borom xam te loolu bari na suñu biir xam nañ ko kon Sëñ Tuubaa loolu moo tax mooy bii ibtidaan billadi nuqulu jaat bi li ma leen jox doxalal leen ko mu agsi ci yéen bu leen ko jënde mukk li ngeen sosal seen bopp jaay leen li ngeen sosal seen bopp te jënde ko li ma leen doxal kon yi ay ndigal la yoo xam ne ci wàllu jaamu yàlla murid bi Sëñ te def lu xaram murid du def luñ sib mu du dugg ci lu lënt du ko jëfandikoo du ko def murid waxtu ne ci ñaar lay ne waajib ak mandóob mooy li yàlla farataal ak li yàlla sopp Sëñ Tuubaa wax ne mumtasilan amra ilahikal jali muttabian sunnata xayri mursali mooy na ngay def li yàlla bëgg waaye nag na nga koy jaare ci topp sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam is fi ittibaa'iha takunu saliman wa fi ixtilaafiha takunu zalima saa yoo loo gën a jege sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaa ngi gën a mucc di gën a jege Sëñ Tuubaa loolu la wax loo ko gën a sori nag yaa ngi gën a nekk aji tooñ joo xam ne yaa ngi gën a sori yàlla yaa ngi gën a sori Sëñ Tuubaa foofu jar nañu leeral ne sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam danañ ci ñëw nag ci biir jotaay bu soobee yàlla ci anam ko gën a gudd maa ngi digg rek waaye bu soobee yàlla lépp noo ngi ñaan yàlla defal na tawfeex nu mën koo indi waaye sunna si Yonent bi mooy la Sëñ Tuubaa doon dund te doon ca jaarle mag ña ci gàttal gi jamono ji dafa am ñuy ñëw indil nu sunna su yees koo xam ne sunna seenub sëriñ sunna Muhammad ibnu Abdul Wahab wala sunna ibnu Taymiya lañ ñëw bëgg ñu ko imposer tax ñenn ci nun maanaam far sax bëgg a bañ baatu sunna boobu nga xam ne raddu fi an lay doon loolu nag njuumte la noonu sunna si Yonent bi buñ ca kenn jële ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne wala takun mufarritan aw mufritan bal istaqim fii sunnatin wa aqsita bul ëppal waaye bul yéesal na nga sax ci sunna mooy li nu Sëñ Tuubaa bàyyee foofu lañ war a nekk loolu mooy ndigalu Sëñ Tuubaa kon nag gaa yi yees yi indi seen sunna yu bopp wala sunna seeni sëriñ bëgg nu ko jàngal noonu nañ fexe ba xam sunu sëriñ bi lam nu jàngal te mu wóor na ne moo wër nu sax ca loolee waaye bëgg a mere ñëlee ba far bàyyi sunna loolu moom sikk la moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la foofu mën naa fee jaarle rek xisa boo xam ne boo am solo la mooy gaa yi yàlla yi nga ku wóor nitu yàlla ku wóor nga ànd ak moom daa bokkut ak di jële ci téere rek ay waxi sunna donc danaa koy misaal ci Cheikh Abdoul Aziz Dabakh ci histoire am dañ ciy nettali ni bi muy jàng dafa yéex a mokkal alxuraan yàlla dogal mu jàng diir bu yàgg ay fanweeri at jëm kaw te mënta weesu suratul layli ci histoire bu ma juumul ni mu ko nettali nee na waaye bu sëñ bi ko daa jàngal bu masaa di jàngale day ñëw toog ci jataay bi muy jàngalee ñuy def léeg-léeg sëñ bi jàngale ba noppi Cheikh Abdoul Aziz Dabakh wax ko ne ko hadis bi nga doon wax de damaa yaakaar ne sëñ bi daa wérut
sëñ bi ne ko yow Abdou Aziz lu sa yoon ci addis bu wér yow yaa ngi jàng alxuraan suratul layli mënoo ko wees nga ne ko la jëndi addis bu wér bu wérut ci suba sa ëllëg sa sëñ bi toogaat di jàngale bañ génnee Cheikh Abdou Aziz waxati ko ne ko addis sàngam damaa yaakaar daa wérut mu ne ko yow daal damaa yaakaar ne yow lu sa yoon ci addis waaye bu demee xool yi gis ne ndakate li ko sëñ bi wax wér na ndakate addis bi wérut mu woo ko ne ko yow noo xàmmee addis bu wér ak bu wérut mu ne ko man damaa gis booy wax addis damay gis genn leer gu ànd ak xadis bii genn ci sa làmmiñ am xadis yoo xam ne boo koy wax du ma gis leer googu ma jàpp ne yooyu kon mooy yi wérut mu ne ko yow kay moom yow rek yaa xam addis bu wér ne ko bu may jàngalee te da ngay toog nii rek ndeysaan sa Cheikh Tidiane ngay noonu la ko daan net leen ne na ne ko mu ne ko daal bu may jàngalee da ngay toog nii bu ma waxee addis daal xool la boo ne nii rek moo xam ne ma waaye ci misaal da ngay gis ne nitu yàlla yi yàlla leen defal maanaam yax furqaan li mu tuddee furqaan ci alquran yaj'al lahu furqaanan maanaam yàlla da leen defal leer goo xam ni ci la ñuy xamee li wér ak li wérut aywa suñ borom leer googu li yonte bi daa wax ne ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanduru bi nuurillahi maanaam aji mu'min aji dëgg-dëgg yàlla da koy jox leer goo xam ni ci lay xàmmee li leer ci leeru yàlla ci lay xoole la yonte bi wax yanduru bi nuurillahi leeru yàlla ku ci xool lu ne mën nga ko gis da ngay xàmme mbiri feneen li mu wax ne aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alna lahu nuuran yamshi bihi fi naas maanaam yàlla da leen di faat mooy faat seen bakkan yi ak seen i bànneexi bakkan def leen nag ñu nit yàlla yoo xam ne yàlla rek mooy nekk seen xol ñooñu nag yàlla daleen jox leer gu ñu doxee ñu xàmmee lépp mbir mu addu si yonte bi sax dañuy xam li yonte bi wax ndax anfaasi yonte bi da ci ne nooxi yonente bi ruuxug yonente bi leerug yonente bi day des ci waxam wax ju ne ibnu Atayla Sikandar wax ne kullu kalaamin yabruzu wa alayhi kiswatul qalbi alladi baraza minhu wax ju ne bu génnee ci xol ba da koy jox mbubbum maanaam na xol ba mel da koy sol mbubb moom loolu moo tax nga gis fi ne xasida yi ñu jàng ay baati arab la rek am na sax ñoo xam ne xëy na mas nañoo wax maanaam baati arab la yoo xam ne ku ne mën na ko wax waaye Sëñ Tuubaa bi mu génnee ci xolam fi ne moo tax boo koy jàng mu am jeexit ju muy def ci sa xol nga di ko yëg kenn ku ne ko jàng xasida da nga mën a xam li ma wax c'est li mu wax kon wax bu génnee ci nit dafa am kookee lu mu cay bàyyi xol kooka moo koy bàyyi leer ga ak melaw xol boobu wax yooyu nag moo tax gaa yi yàlla yi bu ñu gisee xadis yonte bi dañ ko xamee moo tax ànd ak ñoom jébbalu ci ñoom comme nii nu def nañ moo gën a mucc ne gaa yi def kaa ne topp rek naa Buxaari wax na fi Buxaari yow xamul ba xam Buxaari ci moom sax am na am déet dañ la ne rek am na te nii nañ ak jaamiu sax yi téere bi moom addis yëpp wér nga nekk ci te Buxaari 2 téeméeri at ginnaaw yonte bi xëy na la doo ko bind téere bi masalan si imaamul Buxaari mokkaloon na téeméeri junni xaddis yu moom yonte bi moom imaam Buxaari te saxiixam bi 4 junni xaddis ëpp ko ak tuuti téeméeri junni xaddis la moom la mokkaloon te al jaamiu saxiix 4 junni xaddis ëpp ko la ci des la mokkal lépp xam nga ñëwagut Buxaari ak Muslim ñaari téere yi yëpp boo leen boolee mutut ay juróom-ñetti junni xadis la maanaam mutut fukki junni xadis te ñoom ñaar kenn ku ne doolal nga xaafis mooy mokkal nga téeméeri junni xadis amoon na ñuy tuddee amirul muminina fil xadis mooy ku mokkal 4 téeméeri junni xadis comme ibnu xajar al asqalaani imam malik am na ñu koy wax lu mel noonu te ñooñu maanaam xadis yi fi ne yëpp fi ne bu ñu ko dajaloon du mat fukki junni maanaam du mat daanaka fanweeri junni xanaa gën jabari yi wér dañuy gis ne kon lu xadis masalan yonte bi waaj ñëw ci moom ne ko dénk ma mu ne ko laa taghdab bul mer loolu xadis la xadis la mooy ibaara bu gàtt wax ju gàtt yooyu nag yonte bi masalan daa xutba ajuma yi mu daa def rek fi ne boo ko dajalee mu mat lii fi ne ci xadis ci nga yëg ne masalan sayyidna Abu Bakar nga xam ne moom mooy ki njëkk ànd ak yonente bi te mos a teqalikoo ak moom benn yoon te lim net li ci xadis yëpp ëppul 3 téeméeri xadis ci nga yëg ne kon xadis boo ci bëggee dem nii jëlee ci sa diine da nga am jafe-jafe boofu sax maa ngi koy topp mi ngi gudd waaye li ma bëgg wax mooy ñee di ñëw jóge penku li ñuy indil nun li ñu yor daa dëgër ba noppi li am solo mooy nan ko xam te nekk ci te bëgg a jàmmaarlu ak ñoom wala nga bëgg a xuloo ak ñoom loolu bu mu la jaral mukk nga ne fi ñukk yonente bi alayhi salaam wala xad wala sunnaam loolu boo ko defee da ngay sori Sëñ Tuubaa da ngay perte 2 yoon ñee sax mën nañ la gën a aw demin
kon Sëñ Tuubaa loolu la ñu wax na nañu ne wala takun muntabida sharia bul wàcc mukk sharia waaw fa nabduha ila rada daria ku ko wàcc moom sharia ji yaa ngi ci yoonu alkane wa man yaxud baxra alxaqiqati bila fulki shariati fa xumquhun jala loolu Sëñ Tuubaa képp koo xam ne yaa ngi xuus ci géeju xaqiqa te jaarewoo ci gaalug sharia yow ku dof la ndax faw nga lab maanaam sa xel neexut te faw nga lab kenn mun la tee lab moo tax xaqiqa boo ci daan maa ngi ci xaqiqa nii ba bàyyi sharia yaa ngi ci loo xamut kon loolu lépp danañ ci ñëw insha allah waaye gis nga kon jaamu yàlla tey nen ko dégge nun ak ñu bari ñu ko déggee ci nun wuute na ak na ko sëñ ba doon waxe sëñ bi mos ta woyofal dara jaamu yàlla yaa ngi dégg maanaam julli gi ko fi mujj a fekk fajar gi da ko julli si foofu danaa fi jaare wax leneen lu am solo mooy Sëñ Tuubaa xutba wam sasin bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana def mooy xutba bu wam sasin mooy xutba bi mujj a def nga xam ne ci gaaw bi la ko def dibéer ca fajar ga julli si wut fukki fan ak juróom benn ci weeru tam xarit bis boobu tollu ab gaawu Sëñ Mat Lamine nee na ci la ko def mooy waxtaan yu mujj waxtaan ak jaam ñi wax leen boobu xutba bu gudd la waaye bu am solo la bu mat di bàyyi xel ba mu génnee xam nga dafa wax ne ginnaaw bu mu jullee takkusaan la Sëñ Mat Lamin nee na dafa laaj ba mu jullee takkusaan ba noppi dafa laaj moom Sëñ Tuubaa ne tey la ñaata fan ci weer wi ñu ne ko fukki fan ak juróom benn mu ne dénk naa leen ngeen dal te dalal seenu njaboot te bàyyi dox bi tey toog fii ak gàmmu gay weesu du fi kenn génn Allah wax moom Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu warda daal ci teg na nag ni ngeen jaamu yàlla mi leen dimbali def leen tawfeex ngeen mën koo jaamu ndax am na ñoo xam ne que tënk na leen xëy na sababu seeni bàkkaar wala seenu kéefar tax muyu leen xéewalug ñu mën koo jaamu kon neen xéewalug jaamu yàlla na ngeen ko fonk daal ci teg ne war ngeen a xamit ndigal yàlla yi nga xam ne moo leen di mën a may aljana ndigal yooyu na ngeen ko xam te ngooy ci su ngeen ko defee di ngeen texe adduna ak alaxira texe koo xam ne texe du ci topp mukk tere yàlla itam xàmmee leen ko te moytu ko ndax tere yooyu kat mooy lii taxa dugg sawara te ku ko moytuwut faw nga dugg sawara daal leen wax ne kat maa ngi leen di dénk seen yitte jëpp ngeen def ko ci ñaari mbir mooy ngeen xam li yàlla digle te di ko def xam li yàlla moytu ngeen di ko moytu di ko bañ a def ne leen ñaar yooyu nag ci la xam-xam yi mbooleem ñi jiitu woon ak ñu mujj xam-xam seeni xam-xam weesut foofu loolu mooy xam-xam yi adduna ak alaxira daa ci teg itam ne na ngeen farlu ci julli juróom ak sarxe ak ñaan daal dellu fatu ba timis ci gaaw bi waa fukk fan ak juróom benn ci weeru tamxarit ca timis ji ba mu jullisee nag la na Sëñ Mat Lamin Jóob jàngal alquran suratul baqara nee na mu jàng ba ca muflixoona ja mu ne ko taxawal ne ko loolu de mooy melow ñi gëm yàlla dëgg-dëgg ñoom dañuy mel ne ay ndab yoo xam ni dañ leen a dañu ubbi kaw gi suuf gi ñu sakk ko ba dara du senn yàlla da cay def ay xéewal te xéewal yu mu ca def du senn du seeb du génnaat daal ne ko wéyal jàng mu jàng inna alladina kafaru sawaun alayhim ba ca walahum adabun azim ja mu ne ko ñooñu de mooy yéefar yi mooy seenu melo yéefar yi ñoom de ndab lañ yoo xam ni kaw gi dañ ko kaske dañ ko tëj dara mënta dugg ci ñoom lu yàlla taw ay xéewal du agsi ci ñoom daal ne ko wéyal jàng mu jàng wa min annaasi man yaqulu amanna billahi ba ca wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruuna mu ne ko taxawal mu ne ko loolu mooy naafiq yi nga xam ne nag ñoom ñu ngi mel ne ay ndab yoo xam ne seen kaw ubbiku na xéewal mën na ca tabbi waaye suuf ga dara da ko téewut maanaam suuf ga itam daa ubbiku nga xam ne lu ca tabbi day jàll dara du fa taxaw ci ñoom daal ne nag maa ngi leen di yee nag ci menn mbir moo loolu mooy shahid bi moo tax li tax may wax indi wax ji ne li mu wax ne yuminuuna bi ma unzila ilayk wa ma unzila min qablik yuminuuna bi ma unzila ilayka mooy dañoo gëm li yàlla wàcc ci yow muy alquran lañ gëm ñoom ñi gëm dëgg faaw ñu gëm alquran wa ma unzila min qablika mooy la jiitu alquran
ne leen loolu nag xikma bi mooy yàlla li muy aaye fi mooy taassub wal xikmatu fi dikrihi huna an nahyu an taassubi kama waqaa lil yahudi wan nasaara baat boobu la wax daal di ne wëriñ dugg ca biir ci timir ci mooy yàlla lim leen jubloo mooy tuloo foofu mooy taassub mooy parloo ni ko yahood yi ak nasaraan yi defee kenn ku ne wax ne sa morom nekkoo ci dara loolu la mujj dénkaane moo Sëñ Tuubaa daal dugg ca biir julli si na fajar waaye fajar gi waxaatut ak nit ñi muy fajaru dibéer gi boobu la mujj julli si nag ca yor ba xam nga la wax sëñ Seex Fatta ko ne ko xoolal sëñ Afe bu fi nekkee bu julli jotee mu jiite mooy sëñ Afe julli tisbaar yi dibéer ji ba ci altine ji itam moo jiite altine jee nag ci la wuy ji borom moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu foofu xëy na danañ ñëw ci dem ak sëñ bi yooyu yëpp danañ ci ñëwaat bu soo yàlla fas nañ yéene defaat ci ay émission ndax lu mat a bàyyi xel la ndax sëñ bi ak ruuxi gaa yàlla yëpp seenu dëddu àdduna bokkut ak ñeneen i gaa yi ni ñuy dëddu àdduna ak seenu nekkaat fekk saxaat fii yëpp dañ ko leeral bu soobee la waaye li ma bëgg wax foofu mooy Sëñ Tuubaa li mu jëmat lu mooy parparloo kooku nag ku ne xam ne nun tey nun murid yi loolu rek mooy seen mbir parparloo kenn ku ne def na kër mbiri léegi def na ay xaaja xaaj ñii naa waa kër sàngam ñii waa kër sàngam kër ga itam ñëwuma ko misaal fenn waaye mën naa ko misaal fii Daaru Muxti masal nun waa Daaru Muxti ñaan waa Daaru Muxti boo duggee ci biir Daaru Muxti mu nekkaat ay kër yu kenn xamul nu mu toll kenn ku ne naa kër sëñ diw ñii ak kër sëñ Cheikh Fati Fall ñii ak kër sëñ Abdou Khoudoss boo duggee te ci biir kër ga mu nekkaat ay xaaja xaaj mujj parparloo mooy suñu àdduna doonatuñ ay télé bi maanaam yow sax li ngay def lu ci bari bari ci kaw parparloo nga koy def nga xam ne yàlla taxul lu sikk ngi noonu su rëy ab murid du def lenn lu may lu yàlla kese da war a dàkk ci li muy def li ngay joxe ni bul ko joxe parce que fii suñu kër la wala sëñ bi laajte déet da nga koy def ngir yàlla te nun defeetul ngir ci anam googu kooku nag sikk la su rëy yonent bi dara wax ne laysa minna man daa ila asabiya maanaam parparloo boo ci duggee dootoo doon ti jullit wax ma la ak murid loolu la sëñ bi mujj dénkaane te nun loolu ci sikk yi nu dab la bokk moo tax wàllu jaamu yàlla kon loolu mën nañoo gàttal foofu ndax julli masalan rek sëñ bi wax na ne wajtahidu fi salawaatil xamsi loolu ndigal la farlu leen ci julli juróom yi ngeen di ko def wala tu axiru salaata am bu leen ko yeexe mukk wala tu sallul farda qabla al waqti bu leen ko def njëkk waxtu waaye nag fu mu jote gaaw leen ko def sallil faraida ma tawaabi bul yem ci julli farata waaye yi ci topp yëpp xeet naafil yi na nga ko ci boole bu dee koor gis nga da wax ne faasa alladina xaafadu ala siyam shahrin bihi ughliqa babu lidia ñi tax dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne dañoo sàmmonte koor weer la woo xam dafa am lu dox digganteem ak sëñ bi sëñ Tuubaa daa wax ne da ko daa wax ne uhibbuka ya shahra siyaami bila ghishin uhibbuka hubba daati loolu la ko daa wax mooy dafa wax ne moom dafa sopp weeru koor sopp koo xam ne di muy weeru koor rek moo tax te cofeel gu dëgg gu wér goo xam ne dara ci ak wor wala lu koy xajamal nekku ci loolu rek waroon naa tax ñu bëgg weer wi alquran wax na alquran Sëñ Tuubaa dañoo digal ne kullu muridin bi yaloosu fal yu dim tilaawatan li xayri dikk képp ko aju ci man te murid digal naa la bis bu ne na nga jàng ci alquran dara wa laasimu tilaawatal qur'ani adim tilaawatan lidal kitaabi walaw salaasatan min al ahsaabi fi kulli yawmin duna ma hijraani kama talabatul ilmi lahu dawantimay bul ko tong mukk téere bis bu set jàng ci dara lu mu néew na nga ko jàng donte ñetti isib la ba mu dul ñetti isib it donte benn page wala ñaari page ndax jamono ji pëstéef yi day gën di woyof Sëñ Tuubaa moom ci jamonoom jàpp na ne lu sa pëstéef néew war nga mën a jàng ñetti isib moom xanaa par bis te loolu fi ne ni ñi ëpp pëstéef fi ne ñoo ko mën ci jamono ji wala yaasu billahi kon loolu mënees na ci wax lu bare bari sunu cër yi noonu bu di jaamu yàlla yëmul ci jullee goor rek sunu cër yi Sëñ Tuubaa wax ne wal taxfadul aadaa batnun wa lisaan farjun wa rijlaani wa aynaan yadan sa cër yi na nga ko sàmm di nga am sa biir bi bul ci dugal lu ci maanaam lu lewut lam ñu noonu say tànk noonu yooyu yëpp na nga ko sàmm ba loo ci def lu na neen leexal boo gisee suñu sëriñ si secret bi ñu amoon mooy dañ daa dem ci àll ba nekk fa di dunde lu lew di jaamu yàlla moo tax lu ñu mësaa ñaan yàlla fekk leen ci fu ñu mësaa woo yàlla mu fekk leen ci suñ borom xam nga Seydina Saad ibnu Abi Waqaas dafa laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko dama bëgg lu ma ñaan yàlla def ko mu ne ko daal
yaa saadu atib mat'amak takun mustajaaba daawati soo bëggee loo ñaan yàlla fekk la ca da ngay fexe ba li ngay lekk lew yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati wa amalu saalihan maanaam yonente yi sax ku ci yàlla dana wax ne ku ci bëgg a jëf lu baax ci misaal faw li ngay lekk na lew li ngay lekk bu lewut doo jëf lu yàlla nangu doo ñaan lu yàlla nangu li ngay def yàlla du ci bëgg dara moo tax li ngay lekk loolu mooy li gën a mat a xereñoom mooy fexe ba li ngay lekk ak li ngay dugal sa gémmiñ ak li ngay dugal sa kër li ngay jox sa njaboot lépp fexal ba mu lew loolu mooy li jëkk ci ak murit kon loolu danañ ci ñëw ci anam yu gën a yaatu bu soobee loolu moo doon wàllu jaamu yàlla gi mel na ne xaw nañ cee yaatal waaye foofu la ñuy yemale waxtaan wi incha allah di leen jox dig daje ci beneen jataay ci seen jataayu yoon wi di ñaan yàlla liñ ci wax lépp lu ci njuumte yàlla nañ ko jéggal te itam lépp lu ci lu baax ñu xam ne ci tawfeex xam la ak ci barkeb sëriñ bi di ñaan yàlla ñëpp rek yàlla bool nu defal tawfeex subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون